tey la samedi ñaari fan ci weeru décembre 2023 mbokk internet yi ñu topp saa su ne dal leen ak jàmm ñu fas yéene ñëw ak yéen li gën a fas ci xëtu yéenekaay xëyee tey ci samedi ji. ñu dere ko yéenekaay bii di Bis Bi Le Jour moom mu fas yéene ñëw ci bu baax a baax ci li nga xamante ni ñoo di administration civile yi nga xamante ñoom la ñuy dippee ay gouverneur wala préfet wala sax sous-préfet yi. seeni liggéey ak naka la ko sax askan wi di gisee yéenekaay bi ubbi ci xër wu yaatu dem ba di laaj ne lan moo tax ñoom ñu tàpp université yi cabinet yi wala sax direction yi. yéenekaay bi ne ñu ëpp ci ñoom sax ay enseignants lañu wala sax mu nekk ñoo xamante ni ay clientèle politique lañu. yu bëri nag yéenekaay bi ñëwaat na ci ba ci kàddu ki nga xamante ni moo di Maître Khoureyssi Thiam ay jamono bi nga xamante ni Wade mu ngi fi woon doon wax sax ne ñi nga xamante ni ñoo di sous-préfet gouverneur yi ñoom ñooñu daal dañoo bëgg politiser. ndax doon na wax ne sax ñoom ñooñu daal ay wadiste lañu. yéenekaay bi ne dañoo war a soppi li nga xamante ni moo di loi administration territoriale yi ak charte bi nga xamante ni moo ñeel déconcentration administration yi ak jafe-jafeem yëpp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. L'Observateur nag ñëw ci scandale bi nga xamante ni moo am ci hôpital bu Bakel ay ñu ngi say tudd nag ki nga xamante ni mooy ministre de la santé. ay matériels yoo xamante ni ay milliards lañu ay bërëb yoo xamante ni yu ñu war a tabax lañu te nee nañu nag ay deal yu bëri ñu ngi ca biir. marché gré à gré boo xamante ni ëpp na 65 milliards. ñu dugal ko fa boobu ba léegi te amuñ ci dara lu leer. waaye yéenekaay bi yemul ci loolu ñëw na ci université bi nga xamante ni moom lañ tëj ak ñi nga xamante ni mooy économie ba mu doon jur ci wàllum koppoor. ñi nga xamante ni ñoo doon jaay ay yëre ci buntu ba wala sax ñu doon jaay lekk wala ñu ñimel ñu doon jaay gerte wala sax ñi nga xamante ni ñoo yoroon ay kaarapit ak njëge njaay te doon daw diggante boobee. nee nañ daal maanaam économie bu métti la jural li nga xamante ni moo di réew mi. journal bi ñëw na ci politique wax ci diggante ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ak Yakham Mbaye ak ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ak guerre bu métti bi nga xamante ni doon seen diggante ñoom ñett ñooñee. Mimi Touré gàngooru Macky Sall commencé koo tontu. Yakham Mbaye yokku ci xar mi kawar lan moo nekk ci diggante Macky Sall ak Mimi Touré mii yéenekaay bi dellusiwaat na ci. waaye plainte bi nga xamante ni Mimi Touré def na ko journal bii di Le Soleil yéenekaay bi ñëw na ci mu gën a yaatoo. 24 heures na ko kaay ma détaayal la ko. Mimi Touré chiffre yi nga xamante ni moom lañ waxal ki nga xamante ni moo di Amadou Ba moom moomee di Mimi Touré moom la mënta muñ. ndax journal bi dafa xamle woon ne ki nga xamante ni moo di Amadou Ba plus de 3 millions la am ci ay parrainage. Mimi Touré ne chiffre yu ñu mel sax dafa ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo war a woote ci élection yi présidentielles yi ñu dëgmal. Mimi Touré jàppee li ñu mel nag ay caaxaan jàpp ne journal bi information yu mu joxe baaxul te ba noppi sax jégaluwut askan wi. ay faux chiffre la joxe moo tax Mimi Touré daal di porter plainte ndax nag nee na journal bi dafa daanu ba xalangu ci article 205 bu code pénal bu Sénégal. fi mu toll nii nag Mimi Touré rëkkaliwul benn yoon nee na journal bi dina jéggul ci nii wala sa naa wala mu wax kan moo ko jox chiffre yi ndaxte loolu nekkul yeenu maanaa wala sax mu indi preuve yi. laissé ko moom ñëwaat ci li nga xamante ni mooy rabat d'arrêt bu avocat Ousmane Sonko koy déposé woon te ñoom ñooñee nag ñu tegoon pression ki nga xamante ni moo di ci sa Siré Ali Ba daal di déposé li nga xamante ni moo di ab recours pour mu gaawal mbir yi ndax ñu mën koo àttee. waaye Siré Ali Ba kat nag génne am na ab bataaxal nee na ñi nga xamante ñoo di avocat Ousmane Sonko kat moom ndax nag daal di réciter li nga xamante ni moo di recours boobee ndax nee na avocat Ousmane Sonko yi fa mu leen joxoon ñoon sa tribunal bu Dakar foofu rek lañ mën a dem pour ñu àtte leen. donte nag benn ci avocat Ousmane Sonko mu ngi wax journal bi ne ki nga xamante ni moo di Siré Ali Ba dafa daw li nga xamante ni dafa def li nga xamante ni moo di hors-jeu daw débat bi rek la bëgg a def moo tax muy daw ay responsabilité am. yéenekaay bi ne mbiru Ousmane Sonko yi de saa yuñ xëyee rek muy gën a compliqué fekk ci jamono yooyu Déthié Fall moom déposé na caution am ni ki démb foofu sa CDC caisse de dépôt et de consignation source a moom def taxaw seetlu ci immigration clandestine bi nga xamante ni moo xew fële sa Bargny. nee na nag koñ ba nag jamono ji dafa wéet lool ndax seeni ndaw ci ñoom bu fekkee ne amul ñoo xam ne réer nañ ci biir géej gi ña ca des ñoom ñu ngi fële sa Espagne ndax dégg nañ ci gaal gi ba dem. waa koñ ba di Bargny nag ñoom nee nañu xibaar bi ñu jot nag neexul leen benn yoon ndax nag lu tax seen koñ bi wéet daal mooy que ni ndaw ñi yëpp daal dugg nañ ci gaal gi ñii dem nañ Barça wala Barsaq ñii nag daal di réer mbër fi nga xamante ni moo di ci géej gi. ñenn ci ndaw ñooñu nag ñu bari nag ñu ngi ci prison yi nekk sa Espagne ñenn sa nekk sax fi nga xamante ni moo di sa centre d'accueil yi. ñenn ci ñoom nekk ay mineur wala sax ay xale jigéen te nee nañu traitement bi nga xamante ni moom lañ leen di def sax neexut a nettali. waaye nag am na ci ñenn ñoo xamante ni nag réussir nañ voyage bi te nag ñu ngi ci condition yu baax foofee noonu sa Espagne.
waaye yéenekaay bi nag xamal nañu ne Bargny foofee daal la fa dee ci doomu dëkk bi kenn xamul nu mu toll. lim gi saa su ne muy gën a yokku sans compter nag ñi nga xamante ni dañoo réer. ba ñu demee ba léegi nag seen famille amuñu ci benn retour nag xamuñu dañoo dee wala da yegg nañu ndax dégguñu leen benn yoon. moo tax nag bis ni tey jii dinañ woote am ndaje mu mag tuddee ko journée de réflexion woor si professeur Sëñ Mor Mbaye mi nga xamante ni psychologue la. ndax na fi ñu toll ni am na fa ay waajur yoo xamante ni jaaxle nañ ba fa jaaxle yam dafay baax ñu am benn psychologue boo xamante ni dafa leen di dellusiwaat. yéenekaay bi tamit dellusiwaat na ci procès ki nga xamante ni moo di Oustaz Omar Sall bi nga xamante moo amoon foofu sa tribunal bi yéenekaay bi ne soo moo mujjoon a am de. donte procès bi dañ ko renvoyé laa wax ba le 8 décembre bi waaye démb tribunal bi dafa fees dell cat ba cat. njabootu Oustaz Omar Sall gii nag ñëw fekkee ci procès bi ñu mel ay centaine personnes. tribunal ba dañ ko duy ba mu fees. yéenekaay bi nag dellusiwaat na bu baax ci lu waral arrestation boobee di Oustaz Omar Sall. nee na nag ay kàddu yu mu yëkkati woon la teg ko ci ñi nga xamante ni ñooy sëriñu tijaan yi ba tax na nag ay ndawu tijaan daal di koy yóbbu ci yoon waaye moom moomee nag démb ci 1er décembre bi lañ ko waroon a àttee waaye daal dañ ko mujj dàq ba le 8 décembre. sa biir saal ba nag démb Oustaz Omar Sall mi cawat la àndaal de ak jàllaa bem daal di yëkkati loxoom ba ca kaw. saal ba di bëgg a toj ndax turu yàlla waaye ñi nga xamante ñoo ñëwoon fekkee ci procès boobu ñëpp di yokku saal bi kenn mënatul woon a dégg. ñuy xaar na kon ba le 8 décembre est-ce que dinañ leen mayaat li ñu mel est-ce que dinañ amaat accès ci biir salle bii nag lu. yéenekaay bii di Libération moom daal di ñëwaat ci ki nga xamante ni moo di Hannibal Djim ginnaaw bi nga xamante ni ay avocat am ñu ngi demandé lii nga xamante ni mooy liberté provisoire am. waaye chambre d'accusation bii nag dafa daal di bañ li nga xamante ni moo di liberté provisoire boobee ba léegi day maintenir ki nga xamante ni moo di Hannibal Djim fii nga xamante ni moo di ci prison bi. yéenekaay bi ñëwaat bu baax ci li nga xamante ni moo di récité bi nga xamante ni Siré Ali Ba récité na ko avocat yi nga xamante ñooy layal Ousmane Sonko ak requête bi nga xamante ni déposé woon nañ ko foofee ne leen ñoom daal il faut que ñu dem fi nga xamante ni mooy fa ñuy bañ a dem di tribunal bu Ndakaaru Njaay. la tribune ne Sonko mi il faut mu suyee li nga xamante ni daal moo di service am fi nga xamante ni moo di tribunal bu Ndakaaru Njaay. ndax nag moom mii nag ginnaaw bi nga xamante ni Siré Ali Ba récité na yëfi kon nag mënul ñàkk il faut avocat Ousmane Sonko yi daal di dem fi nga xamante ni mooy tribunal grande instance bu Ndakaaru. ñu jeexalee ko xibaari tàggat yaram ak journal bii nga xamante ni moo di record journal bii di record daal di ñëw bu baax ci vaccin yi nga xamante ni moo doon dox démb ci diggante Koulibaly ak ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. nee na kii di Koulibaly daal yërëmul benn yoon équipe bu Sadio Mané bii ndax nag fëgg nañ leen fëgg yu métti ay waay fëgg nañ leen ñetti bal ci dara. journal bii di Stades moom ñëwaat na ci li nga xamante ni moo di championnat yi nga xamante ñooy am ci àdduna bi rawatina sax max yi mag yi nar a ràññee ci weekend bi nga xamante moom la ñu nekk nii di diggante Barça ak Atlético Madrid ak Napoli ak Inter ak yi nga xamante moo di Leverkusen ak Dortmund di ay max yoo xamante ni yu ñuy xaar ci weekend bi la ay max yu nar a neex. ñu jeexalee ko journal bii di suñu làmbu ñëwaat na bu baax ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Bombardier ne xam ne ñoom ñaar ñoo war a bëree waaye kii di Reug Reug nee na combat bi du diire lu mat ñaari minute de du ëpp ñaari minute laa la wax sëñ bi ma taxañee ki nga xamante moo di Bombardier Reug Reug loolu de yow rek yaa ko ñemee wax moom boo kenn torno di jërë ngeen jëf ñu yendu jàmm ba ci kanam ak jàmm incha allah.